Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produits wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen contact ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala ddaaliin saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraahi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku taalibe mbokku mbokku Munawwirus Sudûr fédération Munawwirus Sudûr ci ndiital jëwriñ Serigne Fallou Ndiaye ñu ngi leen di nuyu ci kàddoom ak kàddu mbooloo mi yëpp di leen siyaara di leen ñaanal jàmm mbokku Sénégal mbokku àdduna waaye mbokku asilem mbokku waago ñaay di leen siyaar bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex di leen wax ne ñu ngi fii ci asilem tey di waajal màggalu Sëñ Tuubaa gi 18 safar tey nekk le 2 août 2025 4e édition fédération bi di ko amal fii ci marché HLM ci taxawaayu juróom-ñaari daayira yi nga xam ne ñoo seq fédération bi xam naa bu ma jéemee lim daayira yi jëwriñ yeeg yooyu dina gudd waaye buñ tuddee jëwriñ Sëñ Fallou Ndiaye mi jiite mboolem fédération bi rek day yóbbaale ñëpp tey nag ñu nekk fii nga xam ne ci waxtu xeewalu ndëkk yi mu mel ni suñu yaay Ndey Fall moo faral di def li sax safar bu nekk mu ñëw togg ay laaxam ay mbana laaxam jox ko waa fédération bi ngir teraanga waaye ngir yokk ko ci bernde yi nga xam ne moom la ñuy def nga xam ne moom du ci xaar kenn waaye bu ñu safar bi ñëwee rek mooy jógal boppam initiative bu boppam jël alalu boppam def ko ngir Serigne Touba kon loolu ñu ngi ko ciy ñaanal bu baax a baax loolu mooy suñu teewaay bi nga xel booli laax yi nga xam ne yu am solo yi nga xam ne suñu mbokk njaayeen yeeg saareen yi moom seeni mbir la luñ bëgg la kon yaa ndey ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom yokk la ba nga yëg ko te yow ngay ndey fédération bi wax dëgg yàlla am ci taxawaay bu am solo ñu ngi lay ñaanal yàlla na suñu borom gën a guddal saw fan wéral say cër bàyyi la ci kanamu njaboot gi ak ñun ndax bu ñu nee njaboot bi fédération bi ci lañ bokk waaye du sa njabootu deret kese waaye fédération bi ci lañ bokk kon lii yàlla na suñu borom yokk yàlla na ko sëriñ bi nga xam ne moo tax nga koy def yàlla na ko nangul boppam te fulal la ko yaag mboolem ñu ngi ko àndal yëpp ak sa njaboot barki Sëñ Tuubaa kon bu ko defee it fédération bi ñu ngi leen di ñaanal ñu ñaanal bu baax a baax di ñaan ñu gën a góorgóorlu jàpp liggéey bi te yaatal dënn yi fexe ba ñun ñëpp ak mat ak fula ak mat ak fula ak yaatal dënn yi loolu la nga xam ci murit fexe li nga xam ne moom la ñu fiy defar ko ba noppi te jox ko mbooloo mi jox ko jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo fi ñëw te bu waree yegg ci sax ñu bañ kaa moos ñun nañ def loolu waaye nañ fexe li ñuy defar defuñ ko ngir suñu bopp waaye dañ ko ngir ñu jaamu yàlla yi ngir wonali maanaam waajale ko bési Sëñ Tuubaa bi muy 18 safar nga xam ne Sëñ Tuubaa bern la ci digle alxuraan bi nga xam ne ci ndigal la bokk ñu ngi koy def ca base boo demee ca base ba ñay jàng commission culturelle ña ngay jàng alxuraan dinañ ci teg xasida buñ noppee danañ wéyee liggéey bi ci xasida yeeg yëpp bu fi ak guddi gi incha allah. auzu billaahi mina sheytaan rajim bismillaahi rahmaan rahim
asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw sant yàlla ak julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. noonu lay ñaan Sëriñ Amdi Xadi Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom kattanal ko li mu naa suñu borom yëgale ko kawe njortam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. ginnaaw loolu rek ñuy ñaanal jawriñ Sëriñ Fall Ndiaye suñu borom dimbale ko ci mbooloo mi nga xam ne moom la suñu borom teg ci kanamam borom suturaal ko ba lim ci yéen rek suñu borom yëgale ko kawe njortam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. ginnaaw loolu rek ñuy dellusiwaat rek ci li nga xam ne baaxoon nañ ko def nga xam ne tey ren mooy 4e édition bi mu nekk liggéey boo xam ne dañoo nekk fii ci marché bi di ko liggéeyal Serigne Touba di wax rek ne Serigne Touba moom ku ko xoyal mu gontal la di ñaanal maire Ndeye Fall mi nga xam ne depuis ba ñu commencé ak léegi mu ngi ànd ak ñun liggéey bii ak ñi mu ko àndal ñëpp nga xam ne saa bu ñu ñëwee lu dem ci wàllu ndekk yi muy laax yi chaque année da koy def ñu ñaan ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moom moo tax mu koy def mu gën koo dooleel bu baax a baax a baax dooleel mboolem waa fédération bi ndaxte li yéene koy def waaye bëgg lu baax a koy def waaye tamitam am yëg-yëg ci Serigne bi moom mooy waral nit def lii. kon ñun ñaan nii nga xam ne noonu la soow bi weexee si borom weexal noonu suñu mbir ñun ñëpp ci barkeb Serigne bi liggéey bii nga xam ne moom lañ tàmbali tamit suñu borom suturaal ñu ba fiñ ci bëgg a yëg rek ñu yëg fu kawe suñu njortu ndaxte ñëpp bëgg mu jag rek moo leen tax a jóg kon ñu ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokk julli di maa ngi leen di nuyu sama doom yi ak sama rakk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen xamal ni lii may def de damaa war rek te tey jii de bu ma xamante ne doole nag am na danaa ko def ndax maa ngi nii mënumaa wuy si mënumaa ñëw te lépp yéen a ma koy demaale di leen xamal ni nag doole ji bu ci yeggat de lii xeeb naa ko ba ca kanam yàlla xeeb naa ko lool ba ca kanam yàlla ndax seen pasteefu ak seen jiitanu ak nangu noo jiite ma di ko àndal nag sama rakk yi nga xamante ne ñoom laay àndal paasokkat yi ndax ñoom laay naa jóg leen si beti ñoom laa naa jóg leen karaw di leen forcé jóg leen duggi jóg leen dem mënatuma defatuma mag laa samay tànk neexut te ñoo may yóbbaale kon lii de bis bu ma amee doole muy dooni tufe da koy doon barke Sëñ Fallu jërë ngeen jëf yéen ñëpp maa ngi jégglu bu baax nag jërë ngeen jëf Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen contact ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil